salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fee mu fii ak feneen mbaa bëgg ngeen ruyu gerte man j'adore ça tey nag sombi dugub tigadege laa leen indil ay ca xool leen trop bon ay ca ñu jàll ci recette bi am nañ suñu dugub dañ koy sebet ba mu set yàq ko ba mu set nga xam du am benn xeer voilà comme nu ngeen ko gisee noonu ba pare nag daal di koy xooj c'est important nga xooj ko comme ça boo ko xoojee sa dugub dafay gaaw a ñor gis nga ko noonu. voilà am nañ suñu dugub léegi nag gis nga boo bësee ci sa loxo da ngay gis dugub bi day commencer di tas loolu mooy xooj bi jaar na yoon bu ko defee ma daal di jël sama dugub teg cin def si ndox def si dugub bi daal di xorom bàyyi sama dugub di ñor bàyyi ko muy baax ma ñëw defar sama pâte de cajou mais yéen mën ngeen jël pâte d'arachide c'est pareil mooy jël din tigadege rek voilà ma daal di koy def ak ndox diluer ko ba mu oyof voilà ma teg de côté di xaar sama dugub ñor lii mooy desitu dugub bi dama koy jël def koy sachet de congélation congelé ko du ngeen di yàq lu bëri bu ko defee bu desee da ngeen koy def ci ay sachet de congélation congelé c'est pratique saa yoo bëggee togg sombi dugub day yomb doo fi nekk di xalaat xooj beeg yaag beeg yooyu da nga koy def benn liggéey bu ko defee gis nga suñu sombi dugub mi ngi ñor c'est important que nga bàyyi ba mu ñor ba pare nga soog a def pâte d'arachide bi gis nga ko ma làmb gis ni sama dugub ñor na lu may def mooy ñëw jël sama pâte d'arachide bi ma dilué woon pâte de cajou bi daal di ko ciy sotti daal di yëngal xool rek ci saa si mu indi la texture bu doy waar voilà daal di onctueux ci saa si riche indi ci richesse voilà non mais c'est trop bon bu ko defee nga yëngal bàyyi mu ñor voilà jëlal ma ngay ñor di tukki da ngay wàññi gaz bi nag def ko feu doux voilà comme ça du jàpp ñu daal di ñëw nag ci suñu instant baaramusu jëlal suñu baaramusu gingembre lañ ciy laal lu yem voilà jëlal neex la ciy def ba bëgg a dee duñ ci yem de ñu daal di ci laal suñu nugget voilà nugget bi mooy muscade voilà ñu daal di ko cay laal jëlal neex lay def bay bëgg a dee pour yéen baaramusu salé rek lay def baaramusu na muy defee sucré ëpp na ñu daal di yëngal ba mu homogène voilà bu ko defee nag dañuy daal di ñëw xool lépp ñor lépp normal onctuosité bi tout est parfait damay fay gaz bi ndànk bàyyi sama sombi dugub dal ma daal di ñëw def ci soupçon essence lait soupçon tuuti vanille ba ñàkk bu ko defee ma daal di ci def tuuti fleur d'orange voilà loolu bugguma ko parfumer ba effacer sama tigadege moo tax aromatiser bi subtilement rek laa ko def daal di ñëw yàq mënta ñàkk bu ko defee ma laal ci sama lait concentré sucré man bugguma suukar bu bari moo tax gisoo leen ma sucré lait concentré sucré bi laa utiliser mais yéen sucré à votre goût mais soo leen mënee moytu suukar moo gën parce que c'est pas trop bon pour la santé voilà avec modération léegi nag bu ko defee ma daal di yëngal def naa ci lait concentré non sucré naroon naa def meew pëndax mais da doon ëpp ma bàyyi ko nii ndax damaa bëgg di sentir tigadege bi jëlal neex la def bay bëgg a dee jëlal ma lii bu ngeen bëggee changer di ngalax wala laaxu natari wala genre yooyu essayez leen sombi dugub tigadege bi doo leen ko regretter bu leen fàtte abonner aimer partager pour plus de visibilité s'il vous plaît merci beaucoup